seydina muhammadin wa sallim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi dellu si fii ci maktabatu Cheikhul Khadim di leen fi nuyu di leen ziyaara bu baax di amaan mbégte rek ci ubbi jotaay bi nga xam ne moom mooy nekk suñu juróomeelu jotaay ci waxtaan yi nga xam ne ñu ngi koy amal fii ci maktabatu Cheikhul Khadim di daaray kaamil di tombeeg juróom-ñaari fan ci safar. mu mel ne ni ñu ko baaxoo rek bi safar bi commencé ba léegi saa su ne ñuy dajee fii ci biir saal bi di fi amal njàngum xasida bu ñu xëyee suba waaye itam bu demee ba waxtu wi jot ñu tëjee ko ab conférence boo xam ne dañu ci woo benn boroom xam-xam rek mu ñëw jàngatal ñu benn tomb. mu mel ne nag suñu waxtaanu tey bi ki ñu ciy ànd ak mooy Serigne Mamor Mbacke Hamdy nekk jëmm joo xam ne jëmm ju mat a jaajëfal la ndax taxawaay bu am solo boo xam ne mu ngi koy taxaw ci tasaare njàngaleem Sayxul Xadiim waaye itam di jàngal ndaw ñi di leen nekk itam royukaay bu mag ci ñoom ñu koy jaajëfal bu baax incha allah moom moo ñuy defal waxtaan bi tey waaye ki koy lay taayal jataay bi moom mooy ki nga xam ne moom mooy Oustaz Madiama Niang incha allah kon waxtaan bi noonu lay demee ñuy dellu rek di jaajëfal Serigne Mamor bu baax ndax jamono ji ñu toll jamono ju xat la ci moom lool waaye ànd ak xataay boobu yëpp mu jaayante ñëw fas yéene def waxtaan bi ñu koy jaajëfal ci jéego yooyu bu baax baax waaye itam di ko ñaanal suñu borom mu defal ko tawféex ba jéego yi nga xam ne fas yéene na koo bay ci waaru Sayxul Xadim yi mu def ko comme ni mu ko bëggee. kon xam naa ne du ñu guddal kàddu gi lool dañuy jox Oustaz Madiama rek bu ko defee mu laytaayal Serigne Mamor dugg ak moom ci waxtaan wi incha allah kon Oustaz bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين mbokk yi ñu ngi leen di nuyu asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu di ñaanal Cheikh Mouhamadinil Muntaxa Bachir sun borom defal ko fan wu gudd ak wér-gi-yaram dëgëral ka kàttanal ka ba li nga xam ne yéene na ko liggéey lislaam bi ak askan wi mu jàppandi ci moom. di nuyu bu baax a baax sëñ Moustapha Diatara mi nga xam ne moom mooy kilifa ak barab bi nga xam ne ci la nekk muy daaray kaamil ak mboolem ñi nga xam ne ñoom ñoo koy jàppale ci liggéey bi rawatina ñi nga xam ne ñoo féete ci commission culturelle bi di sëñ Bassirou Diatara ñoom sëñ Mbacke Diop Xudar ak ñi nga xam ne ñoo féete ci wàllu communication bi ñoom sëñ Fallou ñoom sëñ Xoseynu Diatara ak mboolem ñi nga xam ne rek ñoom ñoo ànd ak ñoom liggéey bi di leen ndokkeel bu baax a baax ci weer bi nga xam ne ci la nekk di weeru safar di weer wi nga xam ne sëriñ bu mag bi waxal na boppam ne tonawu wala bénéfice bi may amee ci liggéey gi may liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu fes la te weer wu nekk day yokk waaye rawatina ci weeru safar rabaxiya fi ixdaami xayril wara bada wa fi kulli shahrin zaydu ribxi wa fi safar ñu jublu si nit bis boo xam ne bis bu am solo la di bisab màggal di bisab sant yàlla sun boroom ndax sëriñ bi moo waxal boppam ne ginnaaw muñ gu rafet goo xam ne muñ naa ko ci sama tumuranke jot na nag ma sant sama boroom ci sama suuf sukru ilahi xaana fi turaabi baada jamili sabri fi igtiraabi ginnaaw ay coona ginnaaw ay jànkonte yoo xam ne am naa ko jéem naa sant sama boroom ci sama suuf xaawaltu sukrahu la daa turaabi baada al muxaasaati la da igtiraabi kon yàlla na yàlla suñu boroom àggale ñu ci bis boobu ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee ak noonu la ko santaane ñu defee ko noonu bu ko defee waxtaan yi nga xam ne daaray kaamil da ko baaxoo di ko amal ci màggal gi nga xam ne buñ duggee ci weer wi rek ba ni ñuy agsee ci bis bi dañuy amal ay waxtaan ci ay tomb yoo xam ne tomb yu wuutee wuute la loolu nag incha allahu ci lan fas yéene ñëwaat ak yéen di waxtaani tomb bu am solo te mooy a Cheikhul Xadim siira wa masira mooy jëmmi sëriñ bi ci boppam li nga xam ne mooy doxab bitteem ak li nga xam ne mooy doxab biiram ndax ñun ñëpp xam nañ ne baatu masira danay ñëw ci bindi sëriñ bi lu baree bari loolu sëñ Mamor incha allahu moo ñu fas yéene defal waxtaan woowu sëñ Mamor Mbacke Hamdy nag jëmm la joo xam ne yaakaar naa fii ci dëkk bi ak ci réew mi daanaka deesu ko fi xamleeti ndax képp koo xam ne yaa ngi teew ci jataayu xam-xam yi da nga gis mu di ci def liggéey boo xam ne liggéey bu ama am solo la boo xam ne foog takk wees na ko
nekk ab conférencier nekk ab bindkat ndax bokk na ci ay bindam rixlati mooy téere boobu nga xam ne riwaaya la adabiya boo xam ne daf koo def ci dund ak sëriñ bi ba bëriki démb rek bu ma juumul ci dimanche bi fële ca Ndakaaru ñi ngi ko fa doon indiwaat ci tradition bi nga xam ne mooy tradition française bi mooy univers sacré de Cheikh Ahmad Bamba kon muy def liggéey bu ama am solo ak yeneen bind yoo xam ne bind na ko ci mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi nekkoon ak sëriñ bi mu nekk loo xam ne ñun ñëpp danañ dajeek moom ci ay barab yoo xam ne barab yu fasantikoo la nekk koo xam ne it membre la ci daairat rawdu rayahin bokk ci ñi nga xam ne it wax dëgg yàlla ña ngi fay taxawee liggéey yu ama am solo ci commission culturelle bi bu ko defee it di yëngatu ci wàllu jàng ak jàngale ndax mu fattish la nekk ab inspecteur boo xam ne it yàlla def na ràññee nañ ko lool ci ay taxawaayam ci li nga xam ne mooy wàllu xam-xam ci jàng ak jàngale bu ko defee kon sëñ Mame Mor moomu moom moo ñuy defal waxtaan wi di ko ñaanal suñu borom yàlla defal ko tawféex incha allahu waxtaan wi ci ñeent fukki simili ak juróom bu ko defee ñu mën a tëj jataay bi kon sëñ Mame Mor ñi ngi lay bàyyee kàddu gi di la ñaanal yàlla suñu borom yàlla defal la tawféex. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñoo ngi muslu ci cheytaane di sant suñu borom di ko jégalu di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko ñaanal tey sant Cheikhul Khadim di ñaan suñu borom dolli ay mayam dolli ay mbiram yëkkati ko ca kaw kaw di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér di am mbégte bu baax ci teew ci barab bu am solo bi di barabu lislaam di barabu yoon wi yëpp muy daaray kaamil di siyaare bu baax suñ Moustapha Diatara mi nga xam ne mooy kilifa ak barab bi ak nag suñu mbokk yu baax yi nga xam ne ñoo fi nekk di ànd ak moom ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñi ngi koy def fii ci barab bi ci ay jotaay xam-xam yoo xam ne dañ koy def di ko gàttandoo bis bu màgg boobu nga xam ne moom la sëriñ bi waxoon ne saa bu ñëwatee rek képp koo xam ne sama mbég sa mbéga na nga ma ci santale suñu borom subhanahu wa taala ni ko sëñ Madiama waxee muy tomb bu am solo boo xam ne jamono ju ne rek war nañ ko waxtaane waaye rawatina buñ tollee ci jamono yii nga xam ne ñu ngi ci fàttaliku donte fàttewuñ ko sax mbiri sëriñ bi rawatina génn bi nga xam ne génnoon na ko dem liggéeyali boroomam subhanahu wa taala tomb bi nga xam ne moom lañ war a waxtaane it muy lu jëm ci Cheikhul Xadimu siratun wa masira ni ko sëñ Madiama waxee rek muy sëñ bi ay jaar-jaaram ci zaahir ak baatin siira bi xëy na ñu jooyal ko mu jëm ci doxub saayir bi nga xam ne rek moom lañ xam fii la feeñee fii la jaar lii la def fii la nekkoon ba keroog bi muy làq suñu bët muy siira bi bu dee masiira bi nag ñu jëmale ko rek ci doxub biir bi nag kon ñaari dox la yoo xam ne benn dox bu àndandoo la waaye bii ci biir bii ci biti nga xam ne kon dina fes bu baax ñaari dox yooyu loolu sëñ bi di wax ci asiru ma al abraari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru nga xam ne am na doxub biti bi nga xam ne ñi mu àndal moom lañ gis waaye am na doxu biir bu ëpp solo boo xam ne mooy bim jàpp moom sëriñ bi radiallahu anhu wa arda kon ci ñaari tomb yooyu rek waxtaani mën nañ ne ci lañ koy jëmale bu njëkk bi jëm ci siira bi beneen bi jëm ci masiira bi bu dee jaar-jaari sëriñ bi ci lu tënku lañ ciy wax ndax loolu doon na loo xam ne ñëpp xam nañu ko léegi donte rek moom diine ji ñu nekk diiney fàttali la fii nay fàttali la saa bu ñu fàttalee ñi xamoon danañ fàttaliku ñi xamutoon danañ ci xamee Cheikhul Khadim radiallahu anhu di jëmm ju màgg ju tedd jooju nga xam ne moom la ñu suñu borom baaxee ko humanité gépp baaxee ko mbindeef yëpp waaye rawatina jullit ñi féete Afrique rawatina ñi féete Sénégal rawatina ñi nga xam ne jamonoonte nañu moom baa ñu ñëw ginnaawam mu doonoon ku màgg ku tedd koo xam ne ay jëfam tey fu ne ñi ngi koy fàttaliku waaye foo mën di dem rek jëf yu baax jëf yu rëy jëf yu màgg rek jum fa jëf yoo xam ne l'islam wala histoire du dañ di ko fàttaliku ba keroog suñu borom di lem dend bi rek mu doon koo xam ne it ku bëri ay tur yoo xam ne yëpp ak màggam ak mbiram mu yëkkatiku moom lay wane buñ ne Cheikh Ahmadou Bamba wala ñu ne xaadimu rasul Cheikhul Xadim al Abdul Xadim Asna Xadim sëñ bu mag bi ak yu dul yooyu ci ay tur yoo xam ne saa boo ko déggee rek sa xel dem ci ku màgg ku tedd ku fi jaaroon te jëf fi jëf yu rafet mu feeñ jamono ci jamono yi atum 1270 ci gàddaay gi ci
fukki fan ak juróom ci weeru Chaabaan tolloog xëy na mois de mai ci 1954 ci dëkk bii di Mbàkke Bawol nga xam ne ay maamam ñoo ko sancoon ay waajuram ne fi mu feeñee fi jamono ci at moomu bi mu demee ba toll ci war a jàng ñu jébbal ko ñu jaarale ko fi ñu baaxoo jaarale askan mi mu bokk ndax dafa feeñ ci ñaari askan yu tedd muy askanu Mbàkke ak Mbusoobe ñoo xam ne ci jàng ak jàngale ak jëf yu baax rek ci lañ leen xamoon naka jekk suñ borom tànnal ko kon ay cosaan yu baax a baax bi mu ñëwee ba toll ci jàng it ñu jaarale ko fi ñu baaxoo jaarale mboolem ñi bokk ci askan yooyu mu jàng xam-xam jàngee ko ci ay mbokkam tàmbalee ko ci ay mbokkam bokk muy wéy nijaayam sëñ Mbusoobe jàngal na ko ci moom la tàmbaleem jàngam ba mu demee ba sori ñu jox ko ku ñuy wax Tafsir Mbàkke Ndumbe nga xam ne waajur la ci moom di maam ci moom dolli ci it ginnaaw bi ñëw na ci waajuram sëñ Maam Mor Anta Sali nga xam ne li gën a bari ci njàngam fa la ko defee àggale njàngam alxuraanam jàng lu bari ci diine jàng na ci sëñ Sàmba Tukulóor Ka ak ñeneen ñoo xam ne jàngal nañ ko ci ginnaaw bi am na suñu mbokk yoo xam ne Mauritanie lañ dëkk Cheikh Mouhamad Abdul Karim Daymaani ci bi sëriñ bi nekkee Njaañ jàngee na ci moom ak ñeneen ñu du ñooñu ku mel ne Xaadima Jaxate Kala sëñ bi nee na daan na ko jëriñ lool ci xam-xam ndax daan naa bind ay bayit di ko jox mu di ma ko toppal kon loolu lu am solo la bi mu jàngee ba suñu borom defal ko tawféex mu am ak ubbi ko lool ci xam-xam it moom sëriñ bi dafa yemut ci jàng rek waaye daal di sóobu ci li topp ci jàng te mooy di jàngale moom mu feeñee jamono kon ci kër goo xam ne mën nga ne daara la muy kër waaye juróom sëñ Mor Anta Sali foo xam ne daana jóge fu nekk di ñëw di fa jàng see bi mu jàngee ba noppi mu sóobu ci tàmbali dundal xam-xam ci yim gisoon mu doon ay téere yu tasaaroo wala téere yu gudd yoo xam ne ay wesar la mu di ko way ngir mu gën a gàtt tàmbali di ko def ba suñ borom def ca barke ba nee na waajuram sax mujj di jël téere yi nga xam ne moom sëñ bi moom la taalif di ko jàngale bàyyi cosaan ya ngir leer gum leer ak tënku gum tënku ba ni mu demee di ko jàppale ci daara ji ba mujj waajuram bàyyee ko daara ji nag mu yoral ko di fa jàngale noonu la continuer ci daara jooju di jàngale ba ni fu waajuram jógee mu continuer ci daara ji nee na def naa fa wéyal naa jàngale ma lu mat am at ginnaaw bi di wéy rek ci mbaax googu ñu ko xamee woon ba ni mu amee ndigalul woote yoon wi woote ko jaar fi mu jaar jóge Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawol gém cosaanoo woon nekk fa ab diir sanc dëkk bi mu njëkk a sanc tuddee ko Daaru Salaam sanc Touba jóge Touba dem Mbàkke Baari xam ngeen fa lañ ko jëlee mu dem ci géej gi génnut loxoy Touba bi ba ni mu wujjee boromam ci atum 1927 ci fi ñu ko jaarale fépp yóbbu ko Gabon indi ko yàggu fa tuuti ñu yóbbuwaat ko Gànnaar yàggu fa tuuti ñu jëlee ko fa indiwaat ko Sénégal jaarale ko ci yeen Jolof Njaaréem ba ni mu wujjee boromam ci atum 1927 mu doon koo xam ne it dundam googu dund gu fees dell ak njariñ la dund goo xam ne lépp xar baax la lépp kémtaan la moom it xamee woon na ko noonu ba daana wax ne xustu xayaatan laa tura li xayri mujizatan baanat li usni xayri suñ borom defal na ma dund goo xam ne dund gu barkeel la goo xam ne kenn dootu gis dund gu mel noonu ci keneen ku dul man loolu nag dafa bokk rek ci xar baax yi nga xam ne suñ borom da koo defalal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne inna allazi min al ilahi xustu xaaba an il kawni wa fihi fustu baana li kulli man lahu wilaya kawni li rabbil alamina aaya képp koo xam ne am nga dara ci ak leer ci suñu borom xam nga ne man xar baax laa wala ci kéemtaani suñu borom yi ci laa bokk lastu ashuku abadan fii kaw nii jaaral badii ajaban lil kaw ni aw ma sikki sàkk ci nekat ab dëkkaale ku dëkkaale suñu borom laa tey damay sax doon kéemtaan ci mboolem bi def yépp radiyallahu anhu wa arda kon loolu day wane ne dundam googu kéemtaan la waaye moom it xamoon na ni kéemtaan la ndax lim def ci dundam googu muy dund gu xat goo xam ne mën nga ne bi mu amee ñeent fukki at ak ñett ci la dugg ci loxoy tubaab bi def na ci ñoom fanweeri at ak ñett ci seeni loxo yoo xam ne xamul bu yendoo tey xamul bu subaa fu muy fanaan mun ñu de ko teg ko ay naqar ay métit ak ay tiis loolu waaye teewut loolu li muy xat-xat teewu koo jëf lu bari teewu koo xettali mbooloo mu dul jeex sañ fi ay dëkk bind fi ci xam-xam loo xam ne ñi nga xam ne ñi ngi woon ci seeni kër sax te kenn tudd leen kenn taasu leen bind ñu xaaju leen bind moom te mbind moom it li muy bari noonu la amee qualité doo ci gis mukk loo xam ne lii lu ñuy xebet la loolu kon di wane ne dundam googu mu wax ne xar baax la kéemtaan la lu palpable la lu ñu mën a teg loxo la ci anam yu wuute te li ci gën a jege rek mooy mbindam mu barkeel mii mbindam moom it nga xam ne lii ci xam-xam la ko jëme lii mu jëmee ko ci maanaam lii da ciy wax ak xel mooy téere xam-xam yi jawharun nafis masalikul jinaan al jawharun nafis masalikul jinaan munawwiru sudur muy wéy ay téere xam-xam la yoo xam ne sëñ bi xelum doomu aadama la ciy waxal am beneen xaaj boo xam ne moo gën a riche moo gën a bari fuuf
muy xasaayid yi nga xam ne moom xol bi la ciy waxal, muy yooyu moom xol bi la ciy waxal nga xam ne moom ci diggante zikr ak asalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ak malxu nabi sallallahu alayhi wa sallam ci la ko jëmee mu doon loo xam ne paaka ñaari boor la ci digganteem ak boroom ak digganteem sallallahu alayhi wa sallam waaye mu doon jumtuwaay yoo xam ne it ay jumtuwaay yi muy jëfandikoo la ngir mën cee tarbiya mbooloo mi nga xam ne ñoom la àndal. kon loolu it bokk na ci ndono li mu fi ba kon muy dund koo xam ne des na ci jàngee lu baree bari, des na ci jàngee yitteem ju kawe ju mu amoon moom sëñ bi, des na ci jàngee it ne suñ borom la mu waxoon ne inna rabbaka fa'aalun lima yurid ak inna allaha ala kulli shay'in qadir loolu feeñ na bu baax ci siirab sëñ bi moom mooy fi mu jaar fépp teewut li muy xat-xat suñ borom dimbale ne ko ba mu jëf lu dul jeex bàyyi ko fi. loolu ci liñ ci mën a jàpp ci la bokk waaye des na ci jàpp it ci dundam googu ci ay bind maanaam siirab sëñ bi des na ci jàppee lii suñ borom wax ne wala aqibatu lil muttaqin maanaam lu mu yàgg-yàgg rek dëgg mooy mujj ndax fi mu jaar fépp mosuñoo dégg kenn ku jug di ko jàppale ci xeex bi waaye terewul ndam li moom la ko suñ borom mujjee jox. des na ci jàngee ne ku jëf te yàlla tax suñ borom dina la fay muy inna allaha la yudi'u ajral muhsinin mooy li mu doon jëf te yàlla rek tax tey gis nañ ne mboolem ñi ko doon xeex daanaka seeni tur kenn xamatu ko baa ku ko xam bu ñuy tudd seenu suufe rek ci lañ jël ci li ñuy déggee seeni tur te moom saa bu ñu xëyee di gën a dégg mbiram muy gën di yëkkatiku di gën di barkeel di gën di yaatu ba dëkk bi nga xam ne bi mu koy sanc fekku fi woon dara tey jii bokk ci dëkk yi gën a ràññiku ci dundal lislaam ak dundal diine ak dimbalante ci seen biir. loolu kon di wane ne jëf ju suñ borom nangu la waaye jullit bi dina jàngee ci dund ci siira Sëñ Tuubaa ne sayaj'alullahu ba'da usrin yusra maanaam mbir lu mu jafe-jafe it bu jullit bi muñee bu demee tuuti rek suñ borom dana ñëw ak dimbalam moo tax Yonent sallallahu alayhi wasallam daan wax ne utlubul hawaa'ija bi izzati nafsi fa inna al umura tajri bil maqadir lépp lu ngeen di sàkku na ngeen ko sàkku ak seen dignité ak seen honneur ndax suñ borom moom noppi na ci mbir yi wa faragal mawla min arba'in ajal wa xuluqin rizqin wa xulqin xul ajal loolu Sëñ Tuubaa wax ci Masaalikul Jinaan yaakaar naa mooy ñeenti mbir yi nga xam ne moom suñu borom noppi na ci te dootu ci dellu ginnaaw muy nit ñi li ñuy dund ci kaw suuf seeni melo seenu mujj ak ni ñuy taxawee fii ak kañ la ñuy faatu ak bu ëllëgee lu leen di xaar seen wërsëg yooyu suñu borom noppi na ci te digluwu ci kenn ci ñun kenn ku nekk ci ñun loolu li nga ci war a am suñu borom digluwu ci sa morom loolu nag jullit bi buy fàttaliku yu mel nii loolu daa war a bokk ci bind yi nga xam ne war na ko ci jëlee ndax Sëñ Tuubaa ñim dajaloon ñëpp ab safaan lañ ko yéene woon waaye suñu borom nanguwut mooy ne mbindeef yëpp bu ñu àndoon bëgg laa jariñ bu ci suñu borom àndul du sotti safaan bi noonu la ñëpp bu ñu àndoon bëgg laa lorit bu ci suñu borom àndul tamit du sotti loolu ci bokk na ci bind yi nga xam ne mën nañ koo jëlee ci dundam gu barkeel gu tedd googu kon dund la goo xam ne daal siirab sëñ bi daal siira la boo xam ne ay bind yu bari ñi ngi ci bépp jullit boo xam ne dafa bëgg a jariñu ci ak dundam rawatina koo xam ne dafa toll ci sàkku xam-xam ay bind yu yaatu ñi ngi ci pësteef bi nga xam ne amoon na ko bi muy toll ci sàkku xam-xam nga xam ne wax na ne daal la ñoo ma doon jàngee rek kenn rek moo fa nekkoon koo xam ne daan nañ ma xaw a méngaleeg moom ci farlu ci wàllu jàng daan ne te kooko sax maa ko jiitu woon maa ko gënoon a farlu ci wàllu sàmm ba moom sax daf ma ci daan roy kon loolu it bind gi ci ki nga xam ne moo toll ci sàkku xam-xam mu fexe ba ñaar yooyu mu bàyyi ko xel te mooy farlu cim njàng ak nag boole ci sàmm maanaam tege ci siraatal mustaqim ngir sam njàng mën a barkeel des na ci jànge it ci dundam googu it yitte ju kawe ci lépp lu nit ki di dugg rek lépp lu muy xool mu xool la gën a kawe ndax sëñ bi mu ñëwee dafa xool la gën a kawe rek mu dox ne ca la dox jëm kon loolu ay bind ngi ci bépp jullit boo xam ne mi ngi dund ci kaw suuf yu mel nii bu ñu koy waxtaanee ñu jëlee ci bind yu mel noonu bokk na ci li ñu ci mën a jàngate it mooy nit ki gëm ne daa war a jëf ngir ba fi lu ñu ko mën a fàttaliku boo liggéey mooy doo ñëw rek li nga fi fekkoon rek nga wéccu loolu waaye ku ne war ngaa fexe ba diggante bi ngay def ci kaw suuf nga fexe ba marqué sa époque li ñuy wax marqué sa époque maanaam nga bàyyi fi dara loo xam ne bu ëllëgee danañ ne kii kat lii moom moo ko fi def moo ko ci dolli rawatina ñi nga xam ne dañoo toll ci jàng ñuy fàttaliku bu baax ñeent yooyu sëñ bi di wax ne képp kuy sàkku xam-xam na nga ko bàyyi xel muy wal taqsidu arbaatan la dabtida taallumin li kay tafuzu bil huda ba bay da jeex awaluha alxuruju min dalali wa saani nafu xalqi zil jalali salisuha al ihyaau lil ulumi wa rabiu al amalu bil maalumi ne bu ngeen di sàkku xam-xam ñeent yi moom teg leen ko seen kanam mooy fexe ba yéen ngeen génn ci ak réer xam-xam bi na leen jariñ yéen seen bopp ba noppi ñaareel bi mooy loolu ngeen xam na ngeen ci jariñ bindee fi suñu borom yi ñetteel bi nag mooy na ngeen dundal xam-xam ñeenteel bi nag
mooy lépp lu ngeen xamit ngeen di ko jëfe loolu ñiy sàkku xam-xam jamono ju ne rek ñeenti objectif yooyu war nañ koy teg ci seen kanam di ko bàyyi xel seen kem kàttan kon ci wàllu histoire bi mën nañ cee yam foofu muy siira bi ñu ñëw nag ci masiira bi te mooy doxu biir bi nag ñu bu ko defee xëy na li des ci waxtu ñu jëmale ko ci wet googu fu waxtu yu jeexee rek ñu joxe ko dundu ko sëñ bi day dund gu riche lool daanaka lim ci dox ci doxu biir bi li koy tax rek xel man koo nangu mooy ne suñ boroom dara taw ko inna allaha ala kulli shay'in qadir ak fa'aalun lima yurid mooy tax mu mën a ne waaye bu dul lool fi mu ne xawuta mën a ne sax dox bi fi mu ci jaar fi mu ko fekk ak fi mu mujj àgg laata mu fi jóge ñu mën koo xaaj nag ci ay xaaj yu wute xaaj bu njëkk bi sax mën nañ cee bañ a sori te mooy ak feeñam moom sëñ bi ci atum junni ak ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk ba rek mën nga ne daanaka 1300 muy bi fi waajuram jóge ba ci at ma ci topp loolu mën naa nekk benn étape rek muy bu njëkk bi mooy étape bi nga xam ne xëy na mooy ak feeñu jamonoom sàkku xam-xamam tàmbulee jàngale tàmbulee sóobu nag ci yoon wi loolu diggante boobu noonu diggante bu am solo la ndax mooy waajtaay bi nga xam ne ci la leneen lépp ñëw lay taayu mënuñoo ñëw rek tàmbulee ci fi mu wootee woote bi am na lu ko jiitu li ko jiitu mooy diggante boobu ci la sàkkoo xam-xam daj ci lim ci daj diggante boobu it ci la ko suñu borom defalee tawfeex ci xam-xam ba mu tàmbulee taalif lu baree bari tàmbulee sóobu it ci yoon wii ñu ko xamee rek mu yoon sufiyanke xam ngeen loolu sëñ Basiru di wax ne sëñ bi moom xuliqa rabbaaniyan maanaam nii mu mel dafa yàllaa gi nii moom da ko suñ borom a ko ni binde noonu la mel naka jekk ndax gis ngeen ci diggante bii sëñ Basiru nettali na ak sëñ Mat Lamin yépp ci li sëñ bi wax ne baatub xiyaamul layl muy taxaw guddi bi mu koy njëkk a dégg ci waajuram la ko déggee mu ne gaañu baax ñi day bu njëkk dañ daan taxaw guddi nee na boobu samay at bariwut tax na biñ ne taxaw guddi xawma liñ ci bëgg a wax ma yaakaar ne taxaw guddi mooy taxaw nii rek nee na bi ma ko njëkkee dégg guddi googu damay def bu ma taxawee ba sonn ma doxantu su ma doxantoo ba yàgg ma taxawaat nee na ginnaaw bi laa doog a xam ne ndekk xiyaamul lay liñ ci jublu taxaw guddi liñ ci jublu mooy julleeg jàng alxuraan nag yu mel noonu waaye bi mu ko déggee nee na rek la ko tàmbali xam nga ci ku ràññeegut ba mënut a xam loolu sax waaye dégg ko rek gëm ni da ko war a def kooku suñ borom moo ñaale ak mbaax la rek waaye du mbaax goo xam ne sax da koy jéem noonu kon ci diggante boobu loolu bokk na ci li ci gën a fees mooy sóobu gim sóobu woon nga xam ne xasida googu ñuy wax xaalu safihun nga xam ne borom daal moo waxti nee na sëñ Mor Anta Sali moo ne ci benn dëkk boo xam ne ñenn ci buur yi ña ngi fa woon ak yooyu nee na sëñ bi moom mësta nangoo jaxasoog buur yi buñ dee togg seen lekk yi sax buñ ñëwee indi ay ndawal ak yooyu ñu koy togg nee na xet gi képp du nangu mu xeeñ ko waxantu wala mu ciy jëfandiku moom xalaatu ko moom sëñ bi nee na bis sëñ bi biñ nekkee ci dëkk bi mbooloo maa ngi fi ca tóokóor ba lay ne moom bu jàng jotee mu bokk ab téeréem ñëw ci sëñ Mor Anta Sali mu jàngal ko mu tëralal ko mu delluwaat fa mu ne woon ca ginnaaw du jaxasoog nit ñi nee na bi muy dox nag di ñëw di jàng si mi ngi ànd ak maam Thierno nee na am nit ñu romb noonu rek am kenn ku wax ak mel mbokkam sëñ mu fa toogoon xëy na ne ko xanaa kii mooy seen mbokk mi may dégg ñu ne dafa wéradi xanaa moom la nee na kooka ci kersa mu ne ko moom daal nii la mel ni nga ko gisee daal nii la mel loola moo dox ba àgg ci sëñ ba mu dégg ñu ne moom kat dafa wérut nee nañ daa wérut mu daal ci taalif xasida googu muy xaalu safihun li sarfi anhumu basari nee nañu damaa wérut kat ngir rek dummóoyu gu ma dummóoyu liñ nekk ñoom nee nañ damaa wérut ngir li ma sóobu yoonu suñu borom subhanahu wa taala nee nañ damaa wérut ngir rek li nga xam ne maa ngi bëgg ay daraja maa ngi wan ginnaaw poñatum àdduna mii ñu nekkee ñoom ba ca mujj ga gis ngeen li mu wax alhamdulillahi is kanat safahatuna idamatal wirdi wal azkari wal fikari ne sant naa yàlla bu baax bu dee sama ayib mooy sóobu ci yoonu yàlla mooy sax ci tudd yàlla mooy xalaat màggu suñu borom bu dee loolu lañ may sikkale loolu sikkale soo xam ne sant naa ci suñu borom nga xam ne kon loolu ca njël benn gala ba muy toll ci njàng waaye kon loolu bokk na ci laytaay gi nga xam ne moo ko jural lii mu ko jural nii rek ci diggante boobu ci la loolu xewee wan ginnaaw it lool pañutum àdduna mii ba waajuram suñu Mor Anta Sali li mu doon jege kilifay àdduna yi te daal leen dimbale ci wàllu diine bi mu fi jógee moom sëñ bi ñu wax ko ne kat dañoo bëggoon nga ñëw rek ñu ànd ak yow ba ci buur bi nga jaale ko sa waajur ndax wóllëre ma waaye bu ko defee ñu boole la ak moom mu teg la fi mu ko tegoon rek nga nekk conseil am wala yu mel noonu nee na sëñ bi nee na man leen waaw bu dee lu jëm ci dem jaare ji ko maslaa wàññiwul dala bañu ma ko waaye nag di dem mu di ma jox benn place moom man buur yi du ma jaxasoog ñoom li ñuy dundit yitteelu ma wala atubul karamata illa min allahi rabbil arbab
ne leen teraanga moom yaakaarewu ma ko ci ku dul suñu borom subhanahu wa taala. baat bii sëñ ma la mi ne bi ko sëñ bi waxee jaaxal na ñu bari ci mbooloo mi moom seeni fit rëcc na ndax seeni dënn yëngu ndax xam nañ ne bis ni ki tey moom mbër judd na ci pénc mi moom koo xam ne kii moom balaa yàgg danañ ko dégg te it kii ci seen kanam la feeñe jamono bu amee fanweeri at ci lay toll mu wax loo xam ne mag ñi sax loolu ñëw ci seeni xel ñu xam ne moom mbër judd na tey. nee na am na ñeneen ñoo xam ne it dañoo jàpp ne kii daal ku wérul la rek nag ndax poñetum àdduna mu réyee mii ñu di la ko wax ngay wax ay yu kenn xamul daal yooyu ak wéradi la mooy li muy feeñ ci xaalul yarkan li abwaabi solaatini taxus jawaïsa tourni kullama xiini fa qultu xasbiya rabbi wa katafaytu bihi wala suraadiya gayri al ilmi wa diini nee nañ ma kat na nga jàng jëm ci kër buur yi boo ko defee sa mbir dina jàkk ma ne leen yàlla doy na ma te it doyloo naa ko te it lu dul njub ak xam-xam ak sàkku ngërëm suñu borom loolu du sama mbir te awma ci soxla gis nga ca mujj ga wax na ci lu mel noonu ne yaa man yalumu fala tuksir wa da azali is lastu min faqdi ti dunya bi mahzuni yow mi nga xam ne yaa may yedd bu yeboo nga noppalu te xam ne poñatum àdduna mi ñàkk ko yëngalu ma wàññu ma dara gis nga mooy yi muy wax ca mujj ga rek aqbalati dunya ilay xablu fa bi'tuha wa zala anni kablu kon état la bu am solo boo xam ne sëñ bi teel na cee démarqué wu ci mbooloo mi taxaw am profil bu ñu xam mooy soobu ci yoonu yàlla wan ginnaaw àdduna xóotal ci xam-xam fas yéenee dimbale njaboot gi nga xam ne yéen ñëw nañ ngir sàkku xam-xam xam ngeen ba Sàmba Lawbe mii di jarbaatu Lat Joor sax ñëwoon na ngir bëgg ci nekkuk sëñ Mor Anta Sali bëgg sëñ bi ñëw féete ko fi sëñ Mor Anta Sali féete Lat Joor sëñ bi nee na bi mu ko waxee sëñ Mor ay yoon mu wax ma ko rek xam ne sëñ Mor xam ne du ma ko nangu loolu ndax sëñ bi ci boppam sëñ Mor jaxasoo gi muy jaxasoog buur yi sax bu sañoon du am waaye rek am na yeneen yu sëñ Mor bàyyi xel ba tax mu di ko def moom beru nag ak njabootam nee na waaye Sàmba Lawbe bi mu ñëwee wax ko sëñ bi da ko ne daal doomi jullit yii jógee ci seeni kër ñëw fii ngir sàkk xam-xam daal sama ngor mayu ma baleen fi naan damay dem di fekk benn buur loolu moom sama xol mayu ma ko ci buntu maslaa noonu rek daal di kon àdduna si ci nekk waajuram sax àdduna daw na wut si ko waaye mu won ko ginnaaw kon étape bu am solo la boo xam ne ci la waaje ci xam-xam ba dëgër ci la sóoboo ci yoonu xidma bi nga xam ne ci la ne ba deuxième étape bi fi mu tàmbalee nag muy étape bi nga xam ne ci la wootee yoon wi nga xam ne sëñ Bachirou day wax ne xataa fuja bi amri na aal ba xëy rek ndigal jóge ko ci kaw ne ko nag lii nga nekkoon nii yoon wi nga ne yow bis ni ki tey am nga ndigalul na nga ci woote ñëpp fekk la ci muy rabbi asxaabaka bil himma ga li muy wax muy léegi nag bis ni ki tey bul yamate rek ci njàngale waaye na nga ci boole himma mooy li ñuy jàng nañ koy jëfe moo bul yamate ci théorie rek waaye dee ci doole pratique ci la wooteem boobu nag ne képp koo xam ne jàng rek moo la fi indi woon mën ngaa dem wuti feneen foo jàngee bis ni ki tey moom am na ndigalul woote maanaam am na ndigalul lu bees lu fi ne loo xam ne comme jaral nag mën ngaa ñëw ñu dem suñ mel la ne bi ko sëñ bi waxee it néewu fa di propagande wala muy xool ku nangoo ku nanguwut waaye da koo wax wan leen ginnaaw nee na ba mu ko defee bëccëg ga léeg-léeg nit wax ak moroom ji ba yàgg mu jàpp ci loxoom ñu ànd dem ñibbi léeg-léeg keneen jug bay dem moroomam wax ba mu toog xataa alal amru ila zahabil julli wa baqaa'il qul ba ñu ëpp ci mbooloo mi daal dem ñu néew a néew ñoo fa des ci daara ji ñooñu nag ci la yoonu murid tàmbalee moom muy wéy di wéy ba suñ jotaayu tey bii rek kon foofu la étape beneen bu bees bi tàmbalee nag muy bi nga xam ne mooy ci la amee ndigal ci la wootee doxu biir bi tàmbali dëgg-dëgg nag muy atum 1301 ba ca mën nga ne fukki at yi ci topp loolu benn étape bu am solo la boo xam ne ci masirab sëñ bi muy 1301 ba 1310 muy Achachine ba ay Chachine woote la diggante la boo xam ne it lu ci bari xew na ci bokk na ci li ci xew wër googu sëñ bi doon wër nga xam ne fépp fu mu mës a dégg ku baax ci réew mi bu dee kuy dund mu dem siyaare ko yeesal fa wér di yañ yor jël fa ay ijaaza ci ñoom bu dee ku dundut mu dem siyaare barabam taasu ci barkeem léeg-léeg sax mu def ak xasida ci barab ba def na ci ay barab yu bari xam ngeen dem na fu ne dem na Saalum dem na Waalo wër na fu baree bari indi ay ijaaza yu bari siyaare ay nit ñu baax ñu bari gis ngeen loolu sëñ bi sax da koy juñ ci ay mbindam fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa xawliya ka la dia umri ataaba li xusni zannin xaada al ihtisaaba wër googu mu doon wër xam ngeen sëñ bi junj na ko bu baax a baax ci fu ne daan na fa wër rek ngir ne kuy taxan doo bàyyi genn mat moo tax barab yu bari yu ñuy wax la yu ñu lay wax ne la sëñ bi jaar na fa yi ci ëpp ci diggante boobu la fa jaar muy mboolam azal munzu aqaltu taaliba
maarifatan billahi jalla taiba fajultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa xawliya ba bay dewey muy ne daal naka jekk rek moom ci loolu la nekkoon ne wër naa fu ne ci gaa ñu baax ñi di fa sàkku rek diggante boobu ci la dajale ay wirdu yu bari ba alaw yi day wax ne sëñ bi jamono ji mu nekkee fii ci Touba sax diggante boobu mooy bi mu wootee Mbàkke Kajoor ba bi mu nekkee Touba ñetti at laata muy génn Touba wala ñaari at laata muy génn Touba nee na diggante boobu sëñ bi sax demoon na ba boole ñetti wirdi yi di leen defandoo muy wirdi yi gënoon tasaaroo ci réew mi al wirdul xaadir yi gi mu yoroon ak al wirdu tijaan yi ak al wirdu chazali yi nee na demoon na ba gu ci nekk sax nee nañ ko sëñ bi gu ci nekk amaloon na ko kurusug boppam goo xam ne moom la koy wirdee maanaam day toog jël kurus gi wirdi ci alxaadir yi ba mu jeex mu teg jël gee wirdi ci atijaan yi ba mu jeex mu teg jël gee wirdi ci achazili yi nga xam ne alxaadir yi gi mooy wirdi gi mu yoroon waaye da koo jël di ko def istimaal tabarruk di ci barkeelu kon loolu it fes na ci bu baax sóobu gu metti googu mu sóobu woon ak daa ci sóobu mbooloo mi xam ngeen wër googu nag sëñ bi mujj na dem ni ko sëñ Bachir di waxee bi mu demee ba amul taxaquq muy 1310 nga xam ne mujj na gis sax Cheikh Abdou Khadir Jilaani fii ci Touba moom joxaalal ko boppam wirdu lépp waaye nee na loolu da koo gën a xambu rek sëñ bi gën a yëkkati yittam rek ndax bu doon loolu dina ko doy mu doy ko sëkk ci ne yoon wi mu nekkoon di jëfandikoo seeni wird gis na borom yoonu ci boppam ba mu dikkal bañ jëflante ñoom ñaar waaye téerewut mu bëgg lu gën a kawe loolu muy xasida googu muy wax yaqul ahmadul faqiru jidda at tuubawiyul qaadiriyu wirda ca rajabiya sachin fii ci Touba la amee woon loolu ci étape boobu la amee kon muy taxawul gi nga xam ne muy dox bu gaaw bi nga xam ne dox na ko ba àgg ci ximma ci yoon wi nga xam ne ci la nekkoon diggante boobu it ci la génn ñu bari ci mag ñi mu àndaloon nga xam ne tarbiya gu efficace gi ni sëñ ma Lamin di waxee ne diggante bi ñu nekk Mbàkke mujj nañ ñu gis ay majaasib ci mbooloo mi léeg-léeg ñu daanu ay jël xëppoo ay ndox yu tàng di dox ci kaw sàkket yi te du leen wàññi dara ndax ni mu leen daan tarbiya gu gaaw gi muy bil istixdaamil kasiri wal xamli ala zikri bil haylalati wa qiraati al qasaidi wal i'tizali an innaasi wa xususan an-nisaa muy wéy ci noonu mu leen doon tarbiya di leen liggéey loolu bari di leen tuddloo yàlla ñu fonk lool laa ilaha illallah fonk jàng alxuraan ak xasaayit di moytu jaxasoo ak nit ñi xam ngeen xëyla la googu sax diggante Daaru Salaam ak Touba gi ñu ne am na diggante bu yàgg boo xam ne sëñ bi ci boppam moo koy jiite sikar si moom ci boppam mooy dëbbe ñu topp di ko aw loolu di wane ne mooy dëgg bi mu fi nekkee di tarbiya nga xam ne nekk na juróom-ñaari at fii ci dëkk bi moom juróomi at yu njëkk yëpp ci loolu la nekk ak ñoom ba nag ni mu ñëwee moom sëñ bi di wéy ba bi mu demee nag ci étape boobu xam ngeen diggante boobu it bind na fi lu bari ci ay xasaayit rawatina lu jëm ci wàllu leeral li nga xam ne moom ci la ne maanaam gis yi nam ci suufiyanke ci yoonu suufiyanke yi diggante boobu lu ci bari bind na ko ci donte bindu ci lépp ndax position dëgg-dëgg dina gën a feeñ ci kanam bu demee ba dem ba ñëw nag ci la tasawufam di gën a feeñ dëgg waaye tàmbali woon naa théoriser lii mu ne lu mu doon dëgg-dëgg nga gis mu bind fi Masaalikul Jinaan mu mat junni bayit ak juróomi téeméer ak juróom fukk ak lu topp bind fi Magaaliqun Niiraan bind fi yeneen ak yeneen ci diggante boobu yu bari ci ay téere xam-xam yoo xam day leeral lii mu ne lim doon dëgg ba ci dëkk bii bi mu ko sancee ni mu ko bëggee ak lim bëgg mu mel taxawaay bi mu bëgg ñu am fi mu théoriser ko ci benn téere tuddee ko Matlabul Fawzayni goo xam ne da koy bind mu am ñaari wet di ci ñaan suñu borom waaye di ci digal njaboot gi loolu nga di doon lu am solo loo xam ne it ci diggante boobu ci la ràññi ko bind fii ni mu bëgg taalib yi mel lu mel ne Nahju Xadaayil Xaaj lu mel ne Tazawudu Shubaan yooyu yëpp ci digal boobu ci la ko sëñ bi bind fi lu bari ci ay xasida yoo xam ne it boo xoolee diggante boobu xasida la yoo xam ne li mu gën a ràññi ko bokk na ci ay xeeti ñaan ak yu mel noonu nga gis ay Tuhfatul Mutadarriin ak ay sindiideek wala sindiidi sax jiitu na loolu waaye Tuhfatul Mutadarriin nag yu mel noonu yëpp da nga ciy gis sëñ bi di ko bind ay Matlabu Shifaa yi di ci fees daal ñaan gu metti gu muy ñaan suñu borom ci ay mbir nga xam ne loolu bokk na ci li xasida yooyu ràññi ko Matlabul Fawzayni ci la bokk ak it nag ak linkisaar gu metti goo xam ne day wan suñu borom ne ko fi mu ne moom yëf yi boo ci jàppul dara du baax nga xam ne jamono ju ne rek da ngay gis ne maqaamu xaw fu la gën a jege ragal ba jàpp ne bu suñu borom ñëwul rek dara du baax ngay gis lu muy wàcce boppam wàcce gu méttee métti inni aqulu wa inni al yawma zu xajali min kasrati zanbi wal afati wal wajali suñu borom maa ngi wax kat te samay bàkkaar bari na wër na ma ba aw ma fu ma am naa kersa sax ci jàkkaarloo yow di wax ak yu mel noonu yoo xam ne rek fees na bu baax ci jamono jooju ni mu ci daan bindee moom sëñ bi mawaahibu bu njëkk ba jazbu bu njëkk ba yooyu yëpp ci digdigal boobu ci la ko bind muy yesachin rek laata muy ñëw ci ay sachin kon diggante la boo xam daal
doon na dox jëm ci suñu borom subhanahu wa taala di ko jaar ci yoon yi ñu xamoon rek waaye fu mu xam lu baax boole ko ci waaye teewul diggante boobu dox na ci lu bare xam ngeen ñu bari ci mag ñi sax sëñ bi defar na fi ñu bari ñu dul jeex ba ñuy defar ñeneen waaye terewut mu am leneen lu mu bëggoon rek ci xolam loo xam ne defe ko ba bi mu ñëwee nag ba ci deuxième étape bi nag mooy bi nga xam ne moom mooy fukki at yi ci topp moom it mooy commencé ci atum ay Chachine googu ma wax ba muy dem ci géej gi bay ñëw ci ak Chachine ci wet googu mën nañ ko jàppee noonu dana am ak teqantal ci biir xëy na étape boobu beneen étape la bu am solo ci jaar-jaari sëñ bi ci masiraam ndax mooy bi nga xam ne ci la defee taxalli ak liktifa maanaam ci la bàyyee ñee mu nekkoon bu dee demoon nañ ba ne daana boole ñetti wird di ko defandoo ci benn barab xëy na xëy yooyu moom mu ne ko tegg ne moom ne ci leneen lu gën a kawe loolu ci moom ndax maqaam mi mu tolloon la xëy na xëy it bàyyi mbooleem sëriñ sëpp jàpp ci kenn def ko ab sëriñ muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne gis gu mag googu ma ko gis fii ci dëkk bi sëñ Basiiru wax ne sëñ Amsatu moo ko wax ne sëñ beeg connect li ne bi muy gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ko gis wala sitrin raqiqin shaffaaf nee na gis na dëggi jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci gisin woo xam ne lu mel ne ab rideau moo dox seen diggante nee na sëñ Basiiru tekki ne rideau boobu nag suñu borom ma ko defoon ngir bëgg a dimbali sëñ bi ndax xam na ne bi mu ko gisee ci ab rideau dox seen diggante rek day daal di xam ne fi mu jaaroon ba man koo gis te ab rideau rek dox seen diggante bu ca wéyee tuuti rideau bi dañ nee na mu daal di gën a fedd di laxasaayam rek daal di wéy moo tax diggante bu gàtt lañ ci teg rek yooyu yëpp dañ bañ jàkkaarloo di waxante ci seen biir yeneen waxante yoo xam ne xëy na du ñàkk mu feeñ ci biir waxtaan wi bi loolu amee nag sëñ bi dafa soppi léppam moom nam daan waxee mbind yi mu tàmbali di waxee geneen anam gu bokkut ak gi mu daan waxee lu mu daan wax daa ko jëmale ci kenn ci gaañu baax ñi mu ba lépp di ko jëmee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam tàmbalee ci ne bis ni ki tey moom fas na maa yéene ne jaayante naa ak yonent sallallahu alayhi wasallam te dootuma ci jóg ba ma koy wuy ci muy ubaayi'ul yawma rasul al mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa zaliltu aabidan xadiman lir rasul min aami ay Chachine ila aami rahil ne li ko dalee ci ay Chachine gi jaayante naa ak yonent sallallahu alayhi wasallam di ko liggéeyal te dootuma ci jóg ba may wujj suñu borom subhanahu wa taala daal di wax it ne daal bàyyi na xidma gi bàyyi na li mu doon def lépp jëmal ko ci xidma yi sallam ak di ko tagg gis ngeen ci la commencé soppi ni mu doon waxee daal di wax ne zahadani tuluu shamsin an nazar ila nujumi fi samai wal qamar nekkat sëriñ su baax si fi nekkoon ma daan leen tudd ñooñu ay biddiw lañ ak ay weer am na ku mu ci jàppee weer am na ñu ci jàppee ay biddiw daal ne waaye ñooñu am nañ ak leer waaye bu fi jant bi nekkul moo tax ñuy wax bu jant bi ñëwee soxlaatuñu weer yi soxlaatuñu biddiw bi te jot naa ci jant bi bis ni ki tey moo tax soxlaatuma ñooñu donte am nañ ak leer mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy borom xadara bi gàttandu na ma ba jàpp ci sama loxo kon dootu doon ci ay teggin ci man may xool ba may bàyyi xel kenn ku dul moom daal di tàmbali nag soppi ni mu doon waxee népp di doxee ci geneen anam gu bokkut ak gi nga xam ne noonu daan doxe ci at moomu xam ngeen ay Chachine googu ci la jëlee décision ne sax maanaam ci la dogoo ci ne léegi at mi da koy xaaj ñaari xaaj muy salaatu sitta bi ma taxi sitta tihi ba tamaati saay ne bis ni ki tey was naa yéene at mi ma xaaj ko ñaari xaaj bii ma ciy julli ci Rasul sallam xaaj bii ma ko ciy tagg ci at moomu la ko tàmbalee daal di soppi ni mu doon waxee bàyyi wirdi yee jàpp ci alxuraan muy kitaabuhul azizu saara wirda lii wa nafa an nii ndaaya tarda donte ginnaaw bi ci la gën a fëse kon bokk na ci période boobu li mu ràññi ko it mooy sëñ bi ni mu daal di soppi ko nag ak tarbiyaam nag yonent sallallahu alayhi wasallam ci boppam di ko tarbiyal boppam wax jamono jooju nag mu tàmbali baana li kulli man lahu maaqulu anna wasilati huwa rasul képp ko am xel rek xam na ne yonent sallallahu alayhi wasallam mooy sama wasila tàmbali di ko woowee ci mbind yi noonu allahumma salli ala sayyidina wa wasilatina léeg-léeg mu ne wa shaykhina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ak yu mel noonu nga xam ne soppi na lépp rek jëmee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la jaar ba ni mu ko yóbboo ci géej gi ba ni mu gisanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofa ci géej gi nee na Seydina Jibril ñëw ci ndigalu suñu borom jël wird yooyu nga xam ne yoroon nañu sax yi jël ko ci moom jëlug baatin nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxaat ko jox bu bees borom wird yi ñu joxaat ko ñoom it joxu ne ko yow it tegaat nañ ko sa loxo dénkaat nañ la ko sëñ ma lim di wax ne sëñ bi nag fasaara mu ci nekk li ñuy wax al muqaddamul mutlaq mooy mu sañ koo joxe na ko seeni borom sañoon a joxe ngir yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom wirdi yëpp te moo ko jox nam leen ko joxe woon ñoom it ñu joxaat ko moo tax gis ngeen bi mu ñëwee am na fi diggante bu yàgg boo xam ne wala am na fi ab diggante boo xam ne képp ku ñëw di jébbalu ci moom sëñ ma lim boo ñëwee da lay laaj bu dee yoroon nga wird boo yortoon wird mu jox la bu dee yoroon nga mu yeesalaatal la ko
nga jël ko ala niyati axzihi anhu ne la bis ni ki tey ci moom nga ko jëlee nga xam ne am na diggante boo xam ne noonu lay def. kon diggante boobu lu ràññiku la ba ni mu ñëwee ba muy ñibbisiwaat ci géej gi ba fukki at di mat muy ak Chachine. am lu am solo nag lu tàmbalee ci diggante boobu te mooy bi mu commencé ay Chachine googu bañ tekki ñaari at muy jay Chachine am na leneen lu ràññiku ci biir étape boobu mooy xidma gu mag googu mu bëggoon nag mooy li muy wax ne awwalu mubtada bihi alxadimu taalluqun bi man lahu taqdimu wa azhara alxidmata ama jay Chachi wa qalbuhu admaraha min achachi ne moom ba mu nee bëreet di woote yoon wi rek la amoon yéene liggéey bu mag a mag waaye nee na am na fukki at ak ñett yoo xam ne da koo fas ci xolam rek waxu ko la dalee Chachine ba jay Chachine nee na da koo fas ci xolam waxu ko kenn waaye bi mu demee ba jay Chachine nag muy bi muy dem ci géej gi ci la ko fésal muy liggéey bu mag boobu mu doon dem li ko liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne fii ci Touba la ko ñaanee ci xasida ak Muxaddamatul Xidma googu sëñ Basiru nee na sëñ bi moo ma ne Muxaddamatul Xidma gii de li ma ci façon nangu moo tax ma dem ci géej gi nga xam ne ñaanoon na ko suñ borom bi mu gisante ak sallallahu alayhi wasallam ba mu wax ne ko liggéey bi daraja ji li la koy may faaw nga génne fii dem foo xam da nga fay wéet ñu teg la nangami nattu nga def nangam ak nangam doo fa nekk sa benn mbokk wax ko ni muy demee daal mu ñaan suñu borom bu defal ko loolu moo tax sëñ bi nee na keroog bi ma tubaab yi jël see di ma yóbbu ma xam ne ñi ngi ma yóbbu nii ngir liggéey bi ma doon ñaan at yi yëpp moom suñu borom defal na ma ko tey ba ñii dañ may jël si yóbbu ma te bu ma noppee danañ ma indiwaat nee na loolu sëñ bi nee na loolu yéem na ma ni ko suñu borom lijjantee noonu ba tax nee na bi ma ñëwee ba Louga ba ne ci train gi nee na tudd naa suñu borom sàbbaal ko ngir loolu li ma yéeme daal muy li mu wax ne subhaana man fil barri wal bahri maa ajral jawaari wa kullan jamaa subhaana man lii jaada bis safina fii xidmati li saaxibil madina yéem naa suñu borom mi nga xam ne moo ma tàggatal tubaab yi tàggatal ma train gii ma ne ma di ko jëfandikoo ci liggéey bi may liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ci lañ ko jëlee foofu Louga yóbbu ko Ndar jaarale ko Ndakaaru yóbbu ko ci géej gi mu liggéey ba noppi ñu indiwaat ko mu ñibbisi nee na loolu ni ko suñu borom lijjantee ba wutal ma ñu ma defal loolu yéem naa ko keroog nga xam ne Muxaddamatul Xidma googu sax bi mu demee ba ci géej gi xam nga yeesalaat na ko ca Kubra ba mu ko yeesal tudd na ca loolu sax ca biir ne téere bi nga xam ne ak nangoom moo ma indi fii ci géej gii ma nekk kon loolu it bokk na ci li nga xam ne étape boobu ràññikoo na ko mu tàmbali nag di ci waxin yu am solo ngeen di gis ci xasida yi mu bind ci diggante boobu lu mel ne Fathul Fattah fi xidmatil miftah Futuhul Mukarram fi amdahil mukarram Fathul Fattah fi madahil miftah ak Fathul Fattah fi xidmatil miftah lu mel ne Raaya lu mel ne Xoqal bu Kaaw yooyu yëpp nga xam ne ci diggante boobu nag ci la ko bind ginnaaw bi jaayante ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ne ci tarbiya gu metti nga xam ne lu mel ne xoqa sax nga xam ne sëñ Xaalima Jaxate Ka la nee nañ moo am ku mu yónni woon yaakaar naa ne sëñ Ablaye ñaan la yónni woon ci sëñ bi nee na bi ma ñëwee sëñ Ablaye nee na miinu ma woon di dem ci benn barab gis kilifa di ma jafe waaye bi ma ñëwee keroog Touba def naa fi ab diir gisuma sëñ bi te bi ma ko gisee nee na ñaari baat ñett la ma wax yu gàtt rek waaw ci li ma ko doon wax daal bi xaalee ma yónni woon bi ma waxee bàgg nee na baat li soxla si ma ko wax sëñ bi dana ma nangam mën naa ne la ca munta ne mënoo munta ne yam foofu nee na ci sama xol xaw naa am lu ma yëg xam naa sëñ bi xam na ne daal li ma wax xaw naa kii ci man tuuti nee na sëñ bi ne ko boo demee waxee ko nii ma la ko waxee ne ko te yàlla rek tax soo ko defee du la wàññi dara du la mere baa bu la mere du la wàññi dara nee na bi ma ñëwee wax ko xaali nag bëgg a xool ndax sëñ bi daal ñàkk a jot geeg tëju geeg lii mu nekkee daal fu mu toll dëgg-dëgg xaali bind baytu xoqal bu kaaw ala saadaati namwaati tabakil araadi alayhim ka samawaati ne ko yell na jaatu na daal ñu jooy ay gaa ñu baax ñu fi jaaroon ñoo xam ne asamaan ak suuf yi sax lañ leen di jooy sëñ Basiru nee na bi bayit di ñëw dafa mel ni sëñ bi dafa toogoon di ko xaar daa ñëw rek mu daal di wéy fa nasaja ala min waali daal di wéy bind xasida gi lu jege téeméeri bayit nee na wax nañ ko ne xaali bi mu jotee ci xasida gi day jooy bay yëkkat ñëpp di ko dégg ndax rek xam ne mbirum sëñ bi fi mu ko doon ndeke weesu na foofu sax dem di wéy nga xam ne téere la boo xam ne sëñ Basiru nee na dëgg la sax sëñ bi da ciy wax mel ni da ciy way gaa ñi jàlloon waaye boobu dëgg-dëgg mi ngi wax ñi mu àndal fi ñu toll li ñuy wax tawriya la ci def mooy di wax lii fekk lële nga bëgg a wax ne boobu li mu ci bëgg a wax rek mooy moom fi mu ne ak ñi mu àndal fi ñu ne nga xam ne kon bu dee fekkoon na leen ci xaalu safihun muy ñu wan ginnaaw sóobu ci yoonu yàlla fekk leen ci xaalu liyarkan muy ñu fonk pañotam àdduna indi na leen tey ci xoqal bu kaaw ginnaaw bi mu leen jaarlee mën nga ne ci ay masaalikul jinaan nag ay maxaalixu niiraan nga xam ne ay xeeti ordonnance la rek yoo xam ne nit ki da koy jëfandikoo ci tawetu xol yi bu ko dalee
bi mu ñëwee ba Touba ci at moomu nag mu bind xoqal bu kaaw ngir wane ne nag àgg nañ fii moom bis ni ki tey am nañu résultat yi loolu di wane bu baax kon efficacité gi nga xam ne am na ci tarbiya gi sëñ bi doon def kon nga mën cee jàngatee ne sëñ bi ay mission yu bari la amoon yoo xam ne tarbiyatul naas da cee benn la ci mooy defar nit ñi benn mbir la ci mission yi benn mission la ci mission yi mu amoon moo tax laata muy dugg ci xidma gu mag gi muy wax muy xadamtuhu bi xidamin laa saaniya googu laata mu ciy dugg defar nañu bari ba yeewi leen ay Cheikh Ibra Fall ak Maam Cheikh Anta ak ñañ bokkaloon génération ba ñooñu beru di defar mbooloo mu bàyyi leen fi ñu ne ci loolu moom mu dem nag liggéey bu mag bi mu bëggoon a liggéey radiyallahu anhu wa arda muy liggéey boobu muy wax ne di wax ne liggéey naa yéen sansan liggéey boo xam ne kenn dootu ko defal bu mel noonu kon ngir ma njëkkanteeg waxtu wi ñuy wax rek ne diggante boobu nag muy diggante ay sachin ba ak sachin fukki at yooyu moom xasida yi yim gën a ràññikool boo xool ci mbind mi dañu bëgg gu muy bëgg a gis yéen sansan njëlbeen gi gis ngeen di wane ne di ko gis nga salaatan turini huna wajhahu iyaanan li yashfi qalbil jarih ya rabbi zawlal bayti wal madina ziyaratan an riya masuna di wax rek ne di wane bëgg gum bëgg dem Makka bëgg gum bëgg ziyaare yéen sallam qalbi lahu fi itaabil jismi takraaru li annahu lil hula wa nuuri jaraaru nga xam ne namm gu mag googu mu namm yéen sallam ak bëgg koo gis ak di ko war ne ko su ma la gisul dara du baax inni la dal baa bi kal masuudi fi xarani maa ngi ci bunt bi mel ne kuñ fi jëng rek ba mu may ubbil soo ma ubbilu du ma dem mukk te boo ubbiwu tamit dara du baax nga xam ne wàcc gu yéeme googu day feeñ bu baax ci lim bind rawatina ci njëlbeenu état boobu ñaan gu mu ñaan suñu borom tawassul ci moom waaye nag bu xasee dem ba ci géej gi moom xasiday jihaad day daal di tàmbali nag tàmbalee ci bi mu demee ci géej gi jay sachin googu rek ba muy mat fukki at ak ñett fukki at ca kanam fukki at yooyu moom mooy yi nga xam ne ay xasiday jihaad la ci sëñ bi di bind yoo xam ne mooy yi muy jëfandikoo digganteem ak noonu yi nag diggante boobu xasida yooyu bokk na ci lim ràññikoo ak léeg-léeg suñu borom defal ko dara mu sant ko ci mooy waral bu demee ba ñëw nag bu fukki at yooyu jeexee mu soppi anam bi mu doon waxee bëggumaa dugg ci loolu ndax xëy na loolu mën naa gën a guddal wax ji bëggoon na maa ñëw sax ci at yooyu ni ko sëñ bi di defee muy rawatina yi mu ne ci géej gi bu ci nekk am na at moom ràññikoo lu mel ne jay sachin lu mel ne day sachin lu mel ne hay sachin way sachin muy wéy ak zay sachin ak yooyu ay at yu am yu mu ràññikoo la bu baax a baax yoo xam ne yii intiqaam la yii sukkur la yii tarbiya la yii xidma la waaye buñ duggee ci loolu mën nañoo bañ a yeggal ba ni ñibbisee ci géej gi nag ak sachin nag muy 1321 mu tàmbali beneen étape bu bees boo xam ne ci la am nag istiqlaal ci wàllu wird nga xam ne ci la am tariixa boppam nag muy loolu sëñ Bachir di wax ne fa saarat tariqatuhu mustaqillatan la tastanidu illa maxdumihi sallallahu alayhi wa sallam mooy bi mu ñëwee ci Kachachine muy 1321 rek dañ ko daal di yóbbu gànnaar ba mu demee foofa xam ngeen diggante bu gàtt la fa def ca weeru koor wa ci la ko yónni sallallahu alayhi wa sallam dikkalee jox ko may gu màgg gu rëy gi nga xam ne gox bi yépp mosuñu ko fee dégg moom ci moom lañ ko njëkk a déggee mooy ku suñ borom jox wirdu boppam nag woo xam ne kenn mosu ci wirde kenn mosu ci tarbiya ñu jox ko muy al wirdul maxuus gi muy may gu mag gu rëy goo xam ne fu ko waaye takk ci mbaax gi weesu na ko loo xam ne sëñ bi wax na ci ne képp ku koy jëfandikoo seytaane ci boppam dalay daw képp ku koy jëfandikoo kenn du la mbugal kenn du la xisaab ba léegi képp ku koy jëfandikoo di nga texe àdduna ak alaxira muy kon may gu mag a mag mu dugg kon ci beneen étape bu gën a rëyee si mooy am na lu ñu ko fayee nag te loolu sax xam ngeen wax na ko bi muy bëgg dem gànnaar ne ku jàpp ne yóbbu gii ñu ma yóbbu gànnaar moo gëñ ma yóbbu woon Gabon ñoo yem mooy yow umpale nga mbir naan ne gu mujj gii moom lam yakku sayru ak sachin si waa jaza man li yaxaalu baadu waxdan na jaza ne ñëw gii mu indi gi ñu ma indi gànnaar lenn képp la daa am lu ma suñu borom bëgg a fayee moo tax mu indi ma fii ci gànnaar gi nga xam ne bi mu ñëwee rek ci at moom rek ci lañ ko jox al wirdul maxuus xafif bi nga xam ne ba mu ci jotee dana mi ngi koy jëfandikoo te mi ngi digal mbooleem kaaju ci moom ngay góor baa ngay jigéen nga di ko jëfandikoo li fekk yaa ngi ci kaw suuf wasaamalahu wa amara jamii al mutaalliqin wal mutaalliqaat bi azyalihi li ci llaahi tabaraka wa taala bi simaalihi muddata muksihim wa muksihinna fi dunya bila tafritin anhu abada kon loolu di may gu mag gu rëy googu nga xam ne bi mu ci jotee dafa sant suñu borom daal di digal mbokk taalibe yëpp ne nañ koy jëfandikoo fonkoon ko lool ba mooloon na ko sax moom sëñ bi laata mu fi jóge ngir ñëpp di ko jëfandikoo diggante boobu nag mbind yi daal daa tàmbali di soppeeku nag muy bi mu ñëwee ci géej gi nag mu tàmbali dox na ñaari at yoo xam daa wéy ci xasida jihaad yi dem ba jak sachin mu doog a tàmbalee soppi yoolu nag di dugg ci shukuru ak tahaddus bi ni'am nga xam ne ci lay tàmbalee di wax nag may yu màgg yu rëy yi nga xam ne suñ borom defal na ko tàmbali luzum ma la yalzam
tàmbali yeneen yi nga xam ne rek xamee nañ ko ci xasida yu mujj yi nga xam ne moom lay def. am na waxin woo xam ne sëñ bi dana koy wax lu bari ci diggante boobu ci xasida yooyu la ëppee muy wallahu yaxtasu bi rahmatihi man yasha wallahu zul fadlil azim ak zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu zul fadlil azim ba mi mu ñëwee ginnaaw bi dinañ ñëw ci kanam xëy na lu mel ne lay laa yantax yeeg lam yanxun yeeg tursi ak yooyu nga xam ne ginnaaw bi la ko tàmbali ci diggante boobu di te mu dugg ci buntu taxaddus bi naam boobu muy def rek. kon istiqlaal bi mu am ci wàllu tariixa ci wàllu wird moom it ci ak session googu ci lañ ko fayee mu tàmbali noonu nag jihaad ji it daal di jeex nag ci jak session googu muy la muy wax ne am naa fukki at yoo xam ne bil xatti jaahatu aduwallahi asharata awaamin bi zikrillahi min aami jaysasin li aami jaksashi wa xabila aljami aama haksashi fal yawma xasratu xattiya ila tajdidi diinillahi waahibil ila ba ci law annani lam atrukil kitaaba mujahidan biha zawil itaaba la waada bi lo bàyyi kullu kaafiri in lam yatubu lil ilahi algaafiri ba bay de jeex rek muy wax rek ne jàpp naa fukki at di ko jihaat ak noonu yàlla ci sama xalima dem naa ba mujj nag suñ borom ne ma kat boo bàyyiwul mbind mi képp kuy ab noon bu tuubut képp kuy yéefar bu tuubut dinaa ko alak nee na ma mujj nag teg xalima gi jéggal leen ngir suñ borom mi nga xam ne topp ma dara ma mujj jéggal leen daal di bàyyi xasaayid jihaad nag wëlbati ko nag di yeesal mbindam ak di sant kon jak session googu nag sëñ bi daal di tàmbali lu am solo nag dugg ci leneen daal di tàmbali tëj jiit ci wàllu mbind nag bokkut ak tëj jiit diine ji nga xam ne moom mi ngi ci woon naka jekk ca njëlbeenu xarnu bi la ko tàmbali woon waaye tàmbali ci wàllu mbind nag ba ci yim bindoon sax yu ci bari mu tàmbaliwaat di ko yeesalaat mu la yéen sudur ko bindoon mu jël ko tuddee ko taalifaat ko soppiwaat ko tuddee ko Munawwirus Sudur gis ngeen ca mujj ga nazamahul xadimu ama takshashi baadal ana min jey shashin li jak shashi nga xam ne moanaat gi moom day mel ne bi mu ñëwee ba jak shash jeex nag dafa jeex ñu tàmbul di ko fay nag atum dak shashin at mu yéeme la ci jaar sëñ Tuubaa nabastu fii dak shashin ma la ubayyinuhu ka annahu baadama qad bi'tuhu adamu bi mu ñëwee ba dak shash googu nag ci la amee yu bare ci ay may yoo xam ne moom la ko suñ borom defal anha jihaadi wa azaya wal kamad rabbiya xabla dak shashin ni'ma samad ne jihaad gi mu doon def suñ borom mi ngi ko jeexalee ci at moomu nag muy jihaadiyan xada wa bay'i rabiha wali siwaaye kullu kalbin nabaha ne li ma doon jihaad ji sama jihaad ja mat na suñ borom nangu na ko te képp koo xam ne safaana ko tax a jóg dana jëm feneen fudul ci man ci la tàmbalee di wax waxin yooyu nag laa yantaxi lam yanxuni tursi di tàmbali mu gànnaar ñëw ba ci yeen jolof waxin yooyu foofu la gën a bare gis ngeen seen blaat sax dajale woon na ci lu baree ci xeeti bayit yooyu nga xam ne baat yooyu la tàmbalee atum dak shashin boobu gis nga min dak shashin wasal li ujuri ilal jinaani min alin mujiri ne ci atum dak shash daal ci la suñ borom tàmbalee nag di ma jóor nag fay yi nga xam ne moom la may fay wajjaha li ujurahu min dak shashi man bil ida xad xaala nii fii jay shashi ne ci atum dak shash muy 1324 googu daal ci la suñ borom tàmbalee nag di ma jóor fay yi nga xam ne moom la may fay karramanil baaxi bila ihaana wa xaala lii min dak shashin iaana li sëñ bi wax ci dak shash ci li ko suñu borom defal moom lu baree bari la sa yaalamul wala jamian an ni min dak shashin fustu bi xayri man ni ne mbindeef yépp danañ xam ne li ma doon wut gën gi li ma doon wut maa ngi ko amee ca atum dak shash nag daal di tàmbali nag am weneen doxin bu muy dox nag boo xam ne lu mu daan dox ci wàllu ay nattu rek day tàmbali nag léegi di ko dox ci wàllu ay may ci wàllu ay xéewal muy shakara rabbi abadan kulliyati min dak shashin waxaala li hadiyati sama lépp rek suñ borom santal na ma ko gërëm na ko ci atum dak shash googu ci la tàmbali nag soppi mbindam muy walaana xat saraftu xattiya ila tajdidi diinillaahi waahibil ila dak shash googu it am na lu yéeme lu mu ciy wax bi muy wax suñ borom naan ko la ma la doon ñaan ca atum ay shashin ba ma nekkee Tuubaa muy at mi gisoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yaa ngi ma ko defalee ci dak shashin gi xat xuttali maalumtu ama ay shashi kama uhibbu rabbi ama dak shashi daama rasulullahi nusba ayni bijaahi anni maxawta shayni ne ko kat la ma la doon ñaan ci atum junni ak fukk ak benn yaa ngi ma ko joxee ci atum junni ak ñaar fukk ak ñeent ne ko kat daan naa la ñaan di gis yonent sallam fu ne waaye bis ni ki tey ci at mii nag def nga yonent sallam sama bët teggitootu ci moom fu ma toll maa ngi koy gis léegi ci la tàmbali nag di wax waxin yooyu bu ñu ko waxee dara mu ne ma laaj ko yonent sallam dugg génn nee na nangam
léeg-léeg ay mag ñëw mu ne leen yoon sax moo toogoon fii léeg-léeg ñu fekk aw ñam sax mu ne leen lii baarama ci tege woon di wax ci anam yoo xam ne wuute naa gi ñu ko xamee woon nga gis dox bu gaaw bi mu dox ci fukki at ak ñett mu dox ci doxin wu yéeme woo bu dee bi mu nekkee Tuubaa daana ñaan gis ko bi mu ñibbisee ci géej gi daan na wax ne sëñ bi yoon sax seetsi na ko muy yaqini ilal jannati ma laysa yuhmadu rasulun karimun baytana zara ahmadu nga xam ne sëñ baa ngi ko waxee fii ci gàmmu gi ko fekk ci gànnaar waaye daa wéy rek mu mujj nag ne bëtam teggeetatu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam jamono ju ne léegi mi ngi koy gis kon loolu di wane doxin wu yéeme woo xam ne dox na ko noonu la jaar mel na ne waxtu wi jege na bëggoon na ma gën a yaatal ci diggante bi waaye ginnaaw waxtu wi jege na ma jëm a tënk rek mu jaar kon ci foofu mu jaar ndax lii ci des moom lu xaw a yaatu la tuuti loo xam ne xam naa ne yaakaar mu xëcc ci waxtu mel na ne taksaan mi ngi bëgg a jege waxtu wi ñu ma waxoon mel na ne mat na sëñ ma jama léegi ci diggante boobu la kon ci la wéy jaar ci yeen Jolof yee salaat mbind yi xaside yi ñu xam te ñu bëri loolu lañ koy durus yum ci bindoon ci géej gi ci jamono ji muy jihaat mu yee salaat ko bi mu ñëwee ci yeen Jolof muy yi gën a tasaaroon yi dañ koy durus léegi bi mu ñëwee njaareem mu gën a wéy ci noonu tàmbali nag biñ ko indee njaareem mu wax ne baqaa dëgg mi suñu borom ma ngi ko defalee bi mu ñëwee njaareem muy nu mu ko waxee sax laa mu masiri ila jubal la daal la chachin la wa aynu sirla ma fi sayri maaraamu fa sayru mawtun li man xadanazan wa azan wa innahu liya ibqaun wa ikraamu ne ñu ngi may indi fii ci njaareem waaye bu ñu xamoon li ma ci suñu borom defal dinañ ma ko soxale ba duñ ma fi indi ndax ñoom suñu borom da ci nasaxal seen mbir man dama ci yëkkati defal ma ci ak des goo xam ne dootu dañ ba mukk mu ñëw njaareem googu nag nekk keneen nag léegi ku bokk te ki ñu xamal moom nekk meneen Cheikh Ahmadou Bamba nag moo xam ne moom muy sotti ko rek la ci la yëfi nag yaatu googu mu yaatu rek mu tàmbali gis ngeen Balsachine at mu yéeme la moo xam ne lu xaw a mel ne li ñu waxoon ci Daksachine am na ci Balsachine moom ñi xam nañu loolu ba ni mu demee gis ngeen tubaab yi mujj laana liyal xulub wal abdaanu saalamanil bidaanu wa suudaanu ñëpp mujj nooy ñëpp mujj topp ci ginnaaw mbiram mat suñ borom nangu léppam mu tàmbali cant yu mag yi muy wax nag ba bi mu ñëwee Talsachine googu nga xam ne ci la tàmbali cant gi mel na ne léegi maanaam débordé na ba moom xeeb na ci gosam ndax gis nga shakarahu kulliya lakin xad ajaz an shukrihi wa wa'duhu liya najaz sama lépp ànd na di sant suñu borom waaye rek matagut ni ma ko bëggee ndax lu tax matagut mooy xéewali day def saa bu ñu ko dollee mu sant te mujj na nee na xam ne xéewali daal cant gi néew na ci gis nga wax na ko suñu borom sax hibaatuka li ayat shukuriya fil kunhi laka alhamdu yaa fardan taalayta an shibhi sa may yi tax na ba sama cant gi sonn na yaa ngi may sant ba xeeb naa cant gi léegi ci xéewal yu bari yi nga may defal loolu kon loolu mooy fi nga xam ne fi la jaar ak suñu borom subhanahu wa taala ba mujj wax ne xeeb na cant gi mu ko ci sant ndax xéewal yu bari yi nga xam ne suñu borom defal na ko ci liggéey bi mu ko doon liggéeyal mu sant ko ci bu baax moom sëriñ bi wax nag ne képp koo xam ne rek sama mbég sa mbéga bu ñëwatee nag ma ci santale suñu borom subhanahu wa taala kon mu tàmbali nag ci Talsachine googu di def loolu muy def ba Machachine gis ngeen lëgg ku ñu ko indi doon mu wax ne suñu borom ci la ko xamal ne ko defal na ko ijaaba defal muy ngërëm muy nangul ko léppam defal na ko rida muy ngërëm lu sax defal na ko nafa muy njariñ lu wéy defal na ko
baraka muy barke boo xam ne day sax ba faaw. mu wéy ci noonu moom sëñ bi ba ci am sachin mu wootewaat ne léegi nañ ko gën a tasaare ni ko sëñ Moulay Bousso nettalee muy léegi mi cant gi mu doon def di ko def ci biir di ko def ci njaboot gi ni ko sëñ abi bu nettalee bi mu ñëwee ba am sachin googu gën na koo tasaare mu gën a tasaaroo ba xam ngeen rek marxatu jiiraan des na ci ba ni mujjee wax ne dëkkaale na ak boromam wax na ko ci ay barab yu bari ba ni mu ñëwee ci jam sachin jaawarani jamilu ama jam sachi jaawartu bil furxaani rabbi al muin malaktu nafsiha wa saxsaxtu lain yooyu yu bëree bëri la yoo xam ne xam naa ne dootu fi xaj ndax julli jot na te rek bëgguma waxtaan wi yàqu waaye ci tënk daal loolu lu tuuti la ci dox bi nga xam ne moom sëñ bi dox na ko ci diggante mu borom subhaanahu wa taala suñ borom gàttan na ko bu baax suñ borom dimbali na ko bu baax a baax a baax ba tax bi mu ñëwee ba dak session googu la mu tàmbalee di wax ne lam yabxa fil xalqi siwa man yatlubu barakati waxat ataanil matlabu ci kaw suuf daal desatu fi rek ku dul koo xam ne da ngay sàkku ci man barke da ngay ji ma jariñu ci man loolu ci at moom la ko tàmbalee wax ak li ko suñ borom defal nag ba muy nafaani wa bi yanfaul wala man li xaada bin nabi su wala suñ borom jariñ na ma te ci man lay jariñee mi def yëpp muy wal yawma billahu yu'in man sha'ahu wa fi ghadi ne tey ak ëllëg suñ borom ku mu bëgg a dimbaleeti ci man mii la ko jaaree dimbale la yooyu xam ngeen sëñ bi yim ci wax bari na lool moo tax nag mu mujjoon xam ne dundam gii mu dund moom lu ko suñ borom baaxee la rek waaye dëgg la naam ak njàmbaar am na ci waaye du njàmbaaru kese ndax njàmbaaru kese moom àggul fi mu àgg njàmbaar kese àggul fi mu àgg kattan àggul fi mu àgg waaye ndimbal suñ borom gu mat sëkk moo ko gàttandu moo tax gis ngeen mu mujj di wax loolu baana li kulli man lahu maqulu baana li kulli man lahu wilaya kaw nii li rabbil alamina aya képp ku xam ku am dara ci wilaya rek xam nga ne man xaal baax ak suñu borom laa kéemtaan ak suñu borom laa wax it ne in xustu xayaatan laa tura li xayri mujizatan baana li usni xayri suñu borom defal na ma dund goo xam ne àdduna sépp su ngeen di wër dund gu mel ne gosam gi kenn dootu ko gis te loolu mooy li wér yu mel noonu rek nag la mag ñi xamoon ba tax ñu daa wax yooyu muy wax rek ci amul moroom ak yooyu yëpp ngir xam fi ko suñu borom jaarale ak ndimbal li ko suñu borom defal moo tax mujj na wax sax kenn ci njaboot gi bis ne ko xanaa xéewal li ci kër gi de bari na lool mu ne ko waaw bari na de mu ne ko ndax xam nga lu ko fi indi kooku ne ko déedéet mu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko fi indi ne ko ndax xam nga lu tax mu di ko fi indi mu ne ko déedéet mu ne ko tagg gi moo koy tagg ak julli gi may julli ci moom rek sallallahu alayhi wasallam loolu rek moo tax mu di ko fi indi ne ko waaye ndax xam nga lu tax ma loolu ma di ko tagg ak di ko julli ci moom mu ne ko déedéet mu ne ko xanaa bëgg jëm moom ji rek moo tax ma di ko def kooku nee na bi suñ bu waxee loolu sax ay ronqañam dafa sotteeku ci loolu wax ne bëgg gi mu bëggoon yonent sallallahu alayhi wasallam rek moo tax mu di ko tagg ak di julli ci moom yooyu ci sëñ bi def bari na xam nga am na keneen ku mu doon waxal bis ba ne ko yonent sallallahu alayhi wasallam de moo baax rek waaye yaakaar naa li gën mooy naa jébbale kàddu gi rek li ma doon bëgg a wax rek mooy ci mbaaxu Sëñ Tuubaa gi nga xam ne amul fu mu tàmbalee te amul fu mu yem su ma doon wax fii ba timis du ko génn mooy xéewal la goo xam ne suñu borom ma ñu ko baaxee rek nañ ko bàyyi xel ci suñu melokaan suñu jëfin suñu lépp ndax olof yi rek dañuy wax ne koo naan xawma nu ma koy def rek nam la dafa tax waaye fi mu ne suñ borom moom ni mu ñu defal Sëñ Tuubaa mii loolu rek war naa tax murid bu ne góorgóorlu kem kàttanam loolu rek doy na sëkk ci ñu soññ suñ bopp ci ku ne daal war ngaa fexe ba xereb lu suñ borom di la gis ci lu mu bëggut jëlle naa nag ay aljana gu ñu ci fayeek tuyaaba ak yooyu yëpp waaye nim ñu defal Sëñ Tuubaa mii nga xam ne amuñu lu dul moom fi ko suñ borom jaarale ak li mu ko may rek loolu war naa tax ñun lu suñ borom bëgg ñu ne ca yàlla nañu suñ borom dimbale bu baax defal ñu tawfeex defal ñu taalibe gu sëñ bi nangu maa ngi ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi te wér di ñaanal murit yëpp suñ borom dimbale leen taxaw leen biir ak biti di rafetlu bu baax jotaay bi waxtaan bi wax dëgg àggut wax dëgg maa ngi koy jégalu
tabaarakallah ahsanul xaaliqiin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. sëñ Mamor yal na yàlla guddal saw fan, yal na yàlla sàmm la, yal na yàlla aar la, yal na yàlla gën a wéral sam xel, wéral saw yaram. waxtaan wi am gi solo foo ko takk weesu na ko, te li ci gën a am solo mooy jeexitalu gu mu jeexitalu ci xol yi. dëgg yàllam waxtaan wi képp koo xam ne yaa ngi koy teewlu te am xol boo xam ne xol buy dund la ci yàlla, xol boo xam ne xol buy dund la ci sëriñ bi, dana am lu mu def ci yow. waxtaan wi kenn mënu koo melal, daanaka sax di ci tegaat ay kàddu mënees naa wax ne xawuta mën a nekk, ndax tomb bi sëñ bi ñu ko joxoon di sëñ Mamor peeg na ko peeg goo xam ne foo ko takk wees na ko, ndax loolu yaa ngi koy xam ci ni mu tàmbalee ak fi mu daanu si. te it ñun ñëpp xam nañ ne li mu jot a wax nii li mu bàyyi sax daanaka moo ko ëpp, te wax na ko ci jeexitalu waxtaan wi, mooy fii ba timis mën nañuy wax ci sëriñ bi. te bokk na ci liy tax waxtaan di am solo mooy kiy joxe waxtaan wi ni mu koy joxee, te kiy joxe waxtaan wi da ngay yëg ne li muy joxe ak ki muy wax am na ci moom cofeel goo xam ne foo ko takk wees na ko. te da nga ci yëg ne kiy wax li muy wax jox na ko ak xam te gëstu na ko, ndax mboolem li muy wax dafay dellu ci ay delluwaay yoo xam ne delluwaay yu leer naññi la, yoo xamante ne si amul sikk sàkk. kon sëñ Mamor mbokk yi ñi ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm. wax dëgg yàlla am jëlaat nañ ab bind bu am solo ci dunduk sëriñ bi, ndax ni nga ko waxee sëriñ bi moom ndaka jekk ci boroomam rek la nekk, ndax moo waxal boppam ne walam azal munzu aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla taiba fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa qawliya kay la yadia umri ataaba li xusni zannin qaada al ixtisaaba. kon moom bi mu xelloo rek dañu di sàkkoo xam boroomam, ba loolu moo indi li ñu tudde marxalatul jawalaaniya boobu, mooy wër gi mu doon wër nitu yàlla yi ni ko sëñ Basiiru indee ci minan, ña cay dund ak ña cay faatu, wër gi mu doon wër boroom xam-xam yi, loolu moom moo ko indi. te boo demee ci xasid ak miimiya mi ngi wax ne la ziltu abri rida man qaddama al fudala minhu al fadaila wa taqdima wal karama. maanaam dañu ma di sàkku ngërëmal yàlla, dañu ma di sàkku ngërëmal yàlla, dem ba ne reggam màndeem taxawam toogam lépp yàlla la. sab'i wa rayi wa manaami wa libaas wa aadati ma andi rabbi duna baas, surbi wa akli wa qiyaami wal juluus dikrun wa shukrun ka salaatin wa siyam. kon moom sëriñ bi wax na ne léppam yàlla suñ boroom la. wax na sax ne tudd gi may tudd yàlla ci bu ma wéeroo ak bu ma toogee moo dox sama digganteeg ay lor. tursu umri anil ada dikru rabbi inda nawmi wa jalsati wastinaadi. koo xam ne buy nelaw nee na jaamu yàlla la, nawmi ibadatu rabbin la sharika lahu qalbi yudabbiru ayan turisul xikama. ak la mu wax ne it sama lépp jaamu yàlla la, liman lahu kulliyati ibada hamdi wa man xaalafani abada. daal di wax ne lahu sanaa'i wa ridwani bila saqatin musqadali min bani daymaani ansara lillahi kulli lada abari makrumatin min artaxalna wa fiha jamma manzara. kon moom sëriñ bi léppam daa doon yàlla sun boroom, moo tax mu nekk ab xaritam nekk ab soppeem. farraxani l akramu tafrixan yaduum bi annani qillun wa hibbun wa xadim, farraxani l jamilu nicma naafiu alaani al maliku wa huwa raafiu. kon yàlla sun boroom yëkkati na mbiram, kawel na mbiram, yàlla fay ko fay goo xam ne it fay gu amut fu mu yam la, guñ dul natt guñ dul peese. waadani l ajra bila misaani mus junduhu basharahum misaani. yàlla suñ boroom it fay ko mboolem xeetu pay yi, ndax li nga wax sëñ Moor ci sëriñ bi ci demam Muritani, man zanna
sayri ribba aami aksasin misla masiri rasa aami jaysasin thabata kawnuhu jahulan gumra bal huwa tatyibul ali lil umra lam yaku sayru aksasin siwa jaza man li xaada baadu waadan najaza loolu boo demee ci xasiida wakaana xaqan gi mu bind ci Mauritanie leeral na ko ca mooy ba mu wax ne mallakani l maliku walmaliku walmaliku allazi lahu tamliku ajran kabiran wa sawaban wa jaza walwaadu li fi ramadana najaza daal di wax ne ajru alladi ba indahu la yanfadu wasala lii wa mactaraahu nafadu wax it ne pay gi ko boroomam di pay kenn mënu koo takk ku dul boroom ajriya inda maliki la yuxsi adadahu siwaahu ni'mal muxsi daal di wax ne yan xaadu lii jazaau mugnin an kiyal wa an sualin wa dawaraanin waxiyal kon li ñu tuddee jóg di wuti dara nee na loola pay gi ko suñ borom di pay day wommatu ba day dox digganteem ak loolu moom sëriñ bi kon dal sëñ Moor da ngay yëg ci waxtaan wi it sëriñ bi itte ju kawe ji mu amoon ndax wax nga ci minan ci sëñ Basiiru loolu mu nettali mu bàyyi ko ci sëñ Xamsatu Jaxate mooy sëriñ bi mu gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci Tuubaa kiiraay li dox digganteem ak moom xam nga ba muy wax ne wajhu nabiyil muntaxal mujammali waajahani waliya xaada amali wajhu nabiyil muntaxa qad asada muhibbahu fi abadin fa saida kon xar kanamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàkkaarloo na ak moom waaye itteem ju kawe tax na mu dem ba ne ala alladi bayni wa baynahu tasal bilan fisaalin ya najiya man wasal léegi kon moom am na connexion totale ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de dootul am déconnexion kon loolu itteem ju kawe lay wane ba ci ni nga waxee ci aj màkkaam nga xam ne ni ko sëñ Mat Lamin waxee ci Irwa mooy waaj gi mu waajoon ngir dem màkka ngir ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yëngatu yi daal di am ba na mu waxee woon kenn ci taalibe yi ne ko demal nga waaj ba mu demee bay waaj dégg yëngatu ya waaye loolu ni koy sëriñ bi waxee ci ay bindam yu tayyibul fuaada zawrul bayti maa al madinati xubayla al fawti waaye itteem ju kawe dem na bu mu jaag mu ne razaqtani l xajja tayyan anta muqtadiru maa al jiwaari wa zawrin fii ka yàllahu léegi yàlla suñ boroom wërsëgal na ko mu dem aji tayyan ci taxañ te mooy la mu wax ne tawaytu tariqa al xawmi waxtamtidaaxihi wali qad qada al xaajaadi bi rawdi wal basti kon li mu wax nii ci fukki at ak ñett yooyu ak at yooyu ni ko boroomam taxañale mbir yi loolu kiimtaane ne kiimtaane goo xam ne foo ko takk wees na ko bu ñu xoolee sax fi may jeexale mooy ci Afrique bii ñu féete rek sëriñ bu mag bi mooy ki ñu njëkk a gis mu taxaw ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kilifaam kenn doxul digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga bi mu waxee ne zahadani tuluu shamsin fi nazar ila nujumi fi samai wal qamar ak bi mu wax ne yaa akraman lam yazal barran wa muqtadiru yaa man lahu tubtu min afaali majnun boo demee ci sëñ Basiiru afaal majnun mooy ñooñu mu doon jàppe ay sëriñ waaye sëñ Basiiru da koo dugal ci xasanaatul abraar sayyiaatul muxarrabin tekkiwul ne loola daa baaxut loola dafa bon lu am solo la waaye itteem ci boroomam itteem ci yoonu yàlla moom moo àgg ci mu ne maali siwal muntaxa lil malikil waali wasilatan wa kafaani kulla ahwaali laa abtagi gayra nabi wasila wa fi l ida wajjaha li jamila daal di wax ne wasilati li maliki rafii muhammadin xayril wara shafii kon loolu moo ko yóbbu ci mu jël yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ko sëriñam mboolem wirdi yi mboolem li ñooñu amoon yàlla suñu borom defal na ko li qutta ma faaqa bihi l jilaani alayhi ridwanu allazi alaani ilaya qutta ma bihi abul hasan faaqa bi xidmati nabi jaddil hasan tammamta lii bima bihi tijaani faaqa wa kunta liya bilmarjaani ilaya qutta ma zahzaha anni ya danas sirtu qadima almustafa misla anas mallakta li qutta li ihsaana waristu fi madaxi nabi hassana alayhim ridwanu wassalaamu kama bihim qad intafa zalaamu kon boroomam fay na ko boroomam defal na ko loo xam ne lu rëy a rëy la te mooy li sëñ Basiiru waxoon ne xuliqa rabbaaniyan mooy dañ koo bind mu nekk koo xam ne dafa yàllaawee kon yàlla nañu ko yàlla fayal te yàlla suñ borom it fay na ko moom sëriñ bi fay goo xam ne amul fu mu yem kon sëñ Moor ñi ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm wax dëgg yàlla mbokk yépp war nañ laa ñaanal yàlla suñ boroom guddal saw fan ne xam naa ne boo amee fan wu gudd am wér-gi-yaram dëgg-dëgg nitu xam-xam yépp danañ jariñu kon yàlla na yàlla dàqal la seytaane yàlla na yàlla dàqal la làmmiñ
yal na yàlla dàqal la bët, yal na yàlla dàqal la lépp loo xam ne luy lor doomu aadama la. wax dëgg yàlla jàngaat nañ jëlaat nañ beneen bind ci sëriñ bu mag bi. day mel ne ki lii lépp doon nañ ko jàng di ko kii, waaye ni nga ko joxee ak fi nga ko jaaree ak ni nga ko indee daa doon loo xam ne am gi solo foo ko takk wees la ko. kon sëñ bi daal wax dëgg yàlla ñu ngi bég di kontaan lool sëñ Mor. man daanaka dama amatul kaddu yoo xam ne sax moom laa mën a wax, ndax xol bu sedd ak jeexitalu gu mbir yi jeexitalu ci man, te xam naa ne ni mu jeexitaloo ci man noonu la jeexitaloo ci mbokk yépp sëñ bi. yal na yàlla taxawu la te sàmm la bu baax a baax. rawatina li mu wax ci masira bi, gis nga man sax bi mu ñëwee baatu masira bi ni mu ko indee rek ki doxub sëriñ bi ci biir dafa am solo. ndax masira bi foo xoolee fi ko sëriñ bi di jëfandikoo yépp, masiri ma al axyaari lillahi bin nabi raamu masiri ila jurbel la daal sasin man zanna sayri ribba aami ak sasin. kon loolu doon lu ama am solo. kon mbokk yi xam naa ne ñu ngi daaneel fii sunu ay kàddu di ñaan yàlla sunu borom mu àggale ñu ci bisab màggal gi nga xam ne sant la. yashkuruka al fuaadu summa al qadamu wa jumlatul jasadi yaa muqaddimu. xolam mbooleem yaramam ndëggoom lépp dafay sant yàlla sunu borom. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Oustaz Madiama ci taaliq bu am solo boobu, waaye dellu jaajëfalaat baax sëriñ Mamor ñaanal ko bu baax a baax. ndax ni ko Oustaz Madiama waxee rek ku mat a ñaanal la lool, ndax ab liggéeyam am na solo lool te yaatu lool. kon ñu ngi koy ñaanal ci darajey sëriñ bi suñ borom kattanal ko, dooleel ko, yokk aw fanam bu baax a baax, yokk ak wéram, ndax lépp njariñul yoon wi la. kon sëñ Mamor yàlla na ko suñ borom defal. xam naa agsi nañ ci cappaandaw fu ñuy yëkkatee jotaay bi. ñuy fàttali ne suba incha allah waxtaan dina am. ki ñuy defal waxtaan wi nag mooy sëriñ Fallou Bousso Hassan. war ñu koo defal nag ci tendance bi nga xam ne dañu koy seetlu ci dunduk matérialiste gi nga xam ne dafay commencé di feeñ. da ciy taxaw def ci jàngat, waaye itam ak yan yoon lañ mën a jaar ba mën cee mucc. kon incha allah ñu ngi doxee daje incha allah suba, waaye nag dinañu ko doore ci njàngum xasida ni ñu ko baaxoo di defee rek, gannaaw bu 9h jotee ba midi incha allah. buñ ci jógee itam dina am benn plateau bu fi am balaa waxtaan bi di ñëw. buñ demee ba 15h nag incha allah ci la sëñ Fallou Bousso di ñëw, war ñoo defal jàngat bu am solo ci tomb bi nga xam ne moom la ñu wax. kon ñu ngi yëkkati jotaay bi foofu di jaajëfal waa Rési bu baax, di jaajëfal itam mbooleem koo xam ne mu ngi jàpp ci liggéey bi di nekk taxawaay bu am solo. xam naa ni ñuy def rek mooy dañuy tàllal loxo yi sëñ Mamour defal ñu ñaan, bu ko defee ñu daal di yëkkati jotaay bi incha allah. kon sëñ Mamour bismillah. يا رب اجعل المريدين معا في حسنك الحسين وشمل الماء يسر لهم به الذي تعسرا فكل ما يسرته تيسرا والتف بنا وقوبنا وكلنا وهب لنا حسن ختام ربنا وصلي على النبي وسلم وقل به حاجة كل مسلم. شيخ خديم. بارك الله.